asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki talibé yi ñu ngi leen di jaajëfal di am mbégte yéen a ngi ci seen télévision TS TV Touba Xarasaallahu waaye tam tey ci seen spécial arrosage fii ci jumaay Cheikhul Khadim ak engagé Rosé ànd ak Touba ville verte nooru Darayni kon balaa ñuy sori dañ leen wan mboolem li nga xamante si ni mooy am ci arrosage bi àllarba gu jot fii ci jumaa ji ci liggéey bu am solo bi nga xam ne Touba ville verte nooru Darayni mi ngi koy amal kon balaa ñuy sori dañuy daal di dem fële ca Xelkom ndax arrosage dafa am ay pàcc dañuy dem Xelkom doo ko faak sëñ Issa sëñ Issa maa ngi lay nuyu dañoo bëgg foofu nga wax ñu lan moo xew foofu dëgg-dëgg ci li nga xamante ne mooy Xelkom ak arrosage bi naka ngeen koy doxale jërëjëf sëñ Moutala ñoo ngi lay fay ñoo ngi fii ci pàcc bu naan Xelkom di nuyu mbooleem koo xam ne yaa ngi jàkkaarloo TS TV di ñu topp booba léegi ginnaaw bi loolu jàllee li ñu fi amoon ci liggéey fii nag lan naan pàcc bu naan Xelkom ginnaaw bi ñu ñëwee dañuy dem barabu Serigne Saliou Mbacké jëli fa li nga xam ne mooy caabi robinet bi bu ñu ñëwee ci la ñu commencé doore liggéey bi ginnaaw ci ay bërigo am nañ fi juróom-ñaari bërigo yoo xam ne moom mooy duy ndox mi bu ñu dee ba noppi dinañ commencé ci tàndar bu njëkk gée ngeen di seen fii am nañ fi ñett bu ñu paree dinañ jàll si juróom benn yële doogu ñëw ci ñaar yi muy fukki tàndarma benn ci biir jumaa ji ginnaaw bu ñu ko roose ba noppi dañuy daal di génn ci kër Serigne Bara Mbacké am na tàndar bi ñu nekk foofu fa la ñu commencé wuti kër Abdourahmane borom dër bi wuti kër Serigne Fallou doog a dem kër Serigne Touba fekk fa waa Baye Fall ga daal di wéy liggéey bi seen ndongali Sawakaana ak TS TV. jërëjëf sëñ Issa ñu ngi lay jaajëfal bu baax ñu ngi am mbégte ci arrosage bi da nga ñu ko wane foofu rafet na am na solo kon dañuy daal di naan coow fële ca Ndindi jokko ak ki nga xamante si ne mooy Jibril Ndiaye Jibi Ndiaye arrosage bi foofu ci Ndindi naka ngeen koy doxale ak naka lay doxee ndax suñu téléspectateurs yëpp ñu ngi leen di bàyyi xel sëñ Jibi Ndiaye. jërëjëf sëñ Mourtala comme ni nga ko waxee fii ci jumaa ji ñun ñooy waa Touba verte nooru Darayni ñun ñooy yor wàllum roose fii ci Ndindi sëñ Jibi Ndiaye moo fi nekk bu ñëwee nag dinañ dem ci suñu Xaadim abi ko caabi ji ñëw ngir mën a tëj robinet bi pour di roose tàndarma yi nekk fii am nañ ci côté bee ne 10 tàndarma am ci ginnaaw ne 10 tàndarma fii 8 nga bool lépp muy 28 garab 28 la ñu roose fii nii ci Ndindi Jibi Ndiaye Touba ngir TS TV. jërëjëf Serigne Jibi Ndiaye ñu ngi lay jaajëfal bu baax ñi ngi am mbégte kon dañ naan coow génn ca biti jokkoog Serigne Saliou mi nga xam ne moo ànd ak ñi nga xamante ne ñooy waa Porokhane waaye tam waa Daarul Wahab muy commission bi nga xam ne mooy soxna yi ñoom Serigne Saliou moo fa nekk sëñ Saliou foofu ci arrosage foofu ci biti naka ngeen koy déroulé ak soxna yi foofu naka ngeen toppatoo arrosage bi. jërëjëf sëñ Moutala comme ni nga ko waxee rek ñoo ngi leen nuyu di nuyu képp koo xam ne maanaam mi ngi ñuy suivre bu ko defee ñu ñëwoon ne rek ci fi nga xam ne si mooy Porokhane wax ni nga xam ne si noonu la fi liggéey bi di demee liggéey bi ni mu fi demee mooy kër Sëñ Moutala la ñu commencé ñëw ba ci kër Sëñ Dame Atta ba ci kër Sëñ Mbacké Madina ba ñëw sax ci kër Sëñ Touba gi daanaka boo jàddee tëj bi jëm jannatu daanaka foofu mooy suñu amukaay roose bi nag moom waa côté boobu da nga ko def ñetti pàcc bi njëkk mooy ñoom dañuy roose di commencé kër Sëñ Moutala ba ci gannaaw kër Sëñ Saliou foofu la ñu yem bu fekkee deuxième partie bi ñooy commencé kër Sëñ Dame Atta ci gannaaw ba ci kër Sëñ Mbacké Madina balaa ñoo jéggi ci tànnama yooyu foofu la ñu yem bu dee troisième partie bi ñooy commencé kër Sëñ Mbacké Madina ci ketu mbir ba fa tànnama commencé ba fii tali bi nga xam ne moo jëm jannatu foofu ci Porokhane noonu la fi liggéey bi demee mu nekkoon seen naataango Sëñ Saliou Niang mu leen nekkal fii ci Porokhane ci jumaa ji ci roose bi ci TS TV. jërëjëf Serigne Saliou kon bu ñu jógee foofu jaajëfal leen baax liggéey bi day daal doon loo xamante si ne lu am solo la kon dañ naan coow fële ca fi nga xamante si ni mooy Baye Fall ga danañ fa fekk nag ki nga xamante si ni mooy Mame Tafa lan moo xew foofu dëgg-dëgg nag ci arrosage bi nga leeral ñu ko. jërëjëf sëñ Moutala comme ni nga waxee rek ñu ñooy ahlu Baye Fall gi ñoo yor fii nii engagé roose bi ñun bu ñu commencé buñ kër Sëñ Fallou jëm si kër Sëñ Abdoulaye léegi bu ñu paree foofu nag kër Sëñ Touba la ñuy dugg léegi bu ñu duggee kër Sëñ Touba bu paree nag ñun ñëpp mbooloo yëpp dajaloo fii nii léegi nag ñu war a waajal dem ñu bind ku mel ne ci waa Xelkom ak waa Porokhane ak waa Daaru Wahab ak soxna Jaara yi ñoom ñoo fi dajee ñoom ñëpp ñoo fi jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ni yéen ngi doon bàyyi xel seen arrosage bi tey jii fii ci jumaa ji lii la ñu leen fi jëlali woon dem nañ ca Xelkom dem nañ Daarul Wahab ak fi nga xam ne si ne mooy Porokhane waaye itam dem nañ Ndindi waaye itam dem nañ fi nga xam ne mooy Baye Fall gi
tënke ko fii nag ci buntu ko sëñ Touba ngeen gis ko muy liggéey boo xamante si ni bu am solo la lii lañ leen tënkaloon ci arrosage bi ñoo ngi jëlaat oto bi nii pour delluwaat ca la nga xamante si ni mooy ca daara ja ngir wéyal liggéey bu am solo bi ñuy amal jërë ngeen jëf ñi nga am mbégte bu bër di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi ba mu agsi fii kon beneen àllarba beneen arrosage ci TS TV tey la roose jaa ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu